chaîne YouTube Asrar. in uridu ila al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare ñu ngi leen di jaajëfal tey nag ñu ñëw yéen ci question boo xamante ne lim fii ñëw bari na lool mooy ñi nga xamante ne seen yaram dafa tilim bi maanaam ñi nga xamante ne dañuy yëg ay gàllankoor ci seen wàllu yaram moo xam ay liggéeyoo ko def wala muy yaram muy diis wala muy cat wala muy làmmiñ wala muy bët lu ko mën a sabab rek dañ leen di jox loo xamante ne day raxas yaram lépp lu mu fekk ci sa yaram ci biir bi daf koy raxas lépp lu mu fekk yaram ci saahir ci kaw daf koy raxas benn secret bu wér lañ leen bëgg a baaxe ci Fatiha ak xobi limon nga xawla jàngal leen ci benn secret boo xam ne day raxas yaram ci biir di raxas yaram ci kaw nga xamante ne daal képp comme ne cat mi ngi ci yow wala lam wala bët wala gàllankoor wala sa yaram daal di woyofaat tooy ko ngeen topp ñu ngi jëm ci table bi wan leen naka lañ koy defee bismillah. ba tey secret bi mi ngi nii secret bi Fatiha lay doon Fatihatul kitab bismillah. léegi Fatiha bi nag nga koy bindee da ngay bind Fatiha ba mu jeex saaru yëpp ngay bind da nga koy bind ba mu jeex 70 fois nga koy bind 70 Fatiha da nga koy bind ba mu jeex alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin ba mu jeex nga bind ko 70. boo paree nga wut xobi limon 70 tamit nga ci wut xobi limon nga wut ci 70 boole ko moom da nga koy baxal nag da ngay boole Fatiha bi ak xobi limon yi baxal ko ba mu ñor baxal ko bam ñor nga di ci naan ak sangu pendant 7 jours heure boo ci sa bala ngaa sangu nga naan ci ba sa biir xaw a fees nga sangoo ko pendant 7 jours lépp lu mu fekk ci yaram wi dana ko dindi ba mu set wécci moo xam muy ci biir gi moo xam muy liggéey wala cat wala lam wala lu mën a doon lépp lu mu ci fekk dana ko saafara su ko defee képp ko xam ne bëgg na koo jëfandikoo nga jëfandikoo ko 7 jours insha allah la nga ca bëgg suñu borom dana la defaral loolu bu soobee yàlla insha allah kon lii leen indi leen tey jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu